donc loolu moo doon solo bi rek groupe essentiel bi ne dama gis ñoom ku feebar ñii cotiser parfois dañuy cotiser 1 million pour un malade groupe bii ngay gis nii malade ñu ne malade dafa nekk bërëb sàngam war nga ko war a opérer wala amul garab ñu cotiser ko ci pan junni ak fanweer ñoo xam ni xool nañ leen tey boo ci boolewul jigéen ñi nga xam ne ñu ngi leen di xool fële ak ñi nga xam def nañ leen massage ci benn bés nga xool loolu donc yaakaar naa loolu vraiment voilà nekk na loo xam lu am solo la. donc yàlla gën a ful affaire yi ak waa essentiel aussi loo amul organisation tamit du dox tey gars yi bëri na woon bëri boo xam ne tey suñ amutoon gars yi nii waa essentiel ak ñeneen ñu duñ mën a consulter mais vraiment. léegi suba incha allah xam naa ne dinañ eggali yeneen ñu si des traitement yi ak ñoom docteur Babou macha allah ñoom tamit seen équipe bi waa Samat vraiment ils ont fait un excellent travail ah. c'est mu mel dañ koy prolonger parce que 2 jours la léegi suba képp koo xam ne maanaam ñëwoo woon tey rek suba nga teel a fagaru teel a ñëw bu ko defee ñu teel a jubbi ci yow. waaw donc docteur Cheikh Dieye donc dëkk fii ci commune Notto Gouye Diama ànd ak des professionnels de la médecine en général tey ñëwoon fii à Notto Gouye Diama doon def des journées médicales gratuites muy 2 journées le 6 tey ak suba le 7 incha allah. ñu ngi gërëm d'abord sax les populations parce que bi ñu wootee ñëw nañ bu baax mais di gërëm surtout les organisateurs mooy le groupe essentiel ki nga xam te ni le panel essentiel ki nga xam te ni dafay regrouper tous les fils de la commune et même au-delà yoo xam te ni ñu ngi ci groupe bi di œuvrer pour la santé wala pour tout ce qui touche cette zone là pour dëkk bi mën a dem ci kanam di remercier les associations yi nga xam te ne mu Samat docteur Babou qui est à ma droite c'est lui moom mooy président bi di remercier la promotion la 50e promotion de chirurgie dentaire vous savez que man je suis enseignant aussi à l'université de 2005 à 2017 maa ngi leen doon élèves étudiants yu bari aussi am nañu jaar sama loxo ba léegi nii sax am na étudiants yoo xam bu ñuy def formation bu ñu paree dañuy ñëw sama cabinet Cheikh mi en fait partie moom ñoom roqee bari nañu fa jaar ñoom ñooy 50e promotion man maay 25e promotion donc ñoom ñooy promotion bi nga xamante ni samay seex lan presque donc ñu ñëw aussi am initiative ni dañ ma bëgg a parrainer seen promotion bi sortante parce que ñoom ñoo war a génn ñoo war a soutenir seen thèse ci loolu la nekk ni ma rafetlu ko lool man leen nag puisque da ngeen ñu yéene loolu mais da ngeen di ñëw ba fa ma dëkk ñu jàppale population yi ñu faj population yi docteur Babou mi tase nañ fii Notto ba taay mu fi def journée médicale tase nañ faneen aussi yàgg na ma wax ni ma bëgg naa indi sama équipe jàppale waa Notto Gouye Diama bi ma ko waxee affaire mu ni c'est l'occasion donc man aussi spécialité yi am yépp dinaa leen woo ñu ñëw ñu ànd liggéeyal leen ci la wooyee tous les spécialistes yi ngeen gis fii nga xamante ni bari nañu fi ñëw ñoo xamante ni presque mën naa ne hôpital moo déplacé wu te ñëw tey Notto les dentistes aussi sont très nombreux doon nañ ëpp lii sax mais dañu nekk ci examen am na ñoo bari ñoo xamante ne waroon na ñëw mais dañuy war a def mardi examen donc ñi nga xamante ni jàll nañ examen première session daanaka ñooñu ñoo ñëw mais ñi nga xam ne dañuy def rattrapage ñooñu du mën nañoo ñëw quoi du ci bari donc looloo tax sax nombre bi wàññiku mais il était prévu ñu indi 40 dentistes ñu ñëw fii tey donc mais teewul bari nañ trop macha allah liggéey bi rafet na population yi jàpp nañ ci ñëpp jàpp nañ ci parce que lii mooy li nga xamante ni mooy lu am solo essentiel bi ñun li ñu ci soxla woon mooy fexe ba nga xamante ni képp koo xamante ni am nga soxla sur le plan sanitaire liñ ci man lépp ñu def ko bien que nag lépp duñ ko man parce que consultation médicale rek la journée médicale rek la mais l'essentiel bi nga xamante ni mën nañ ko nag def ñuy test ñu def leen référence am na ñoo xamante ni ñëwuñu fii ci cours bi ma nga xamante ni ñu ngi doon def circoncision ñi xale yi doon jongal ñu ngi leen yóbboon ci poste de santé bi tey jii ña fa nekkoon ñëpp muy ndonga daara yi xarafal nañ leen muy toll au nombre de 51 parce que ñoom 100 lañ prévoir woon tey matériel bi pour 100 lañ bëggoon def tey mais la fa teew lépp 51 la mais jël nañ lépp donc loolu aussi di féliciter infirmiers yi nga xam te ne ñoo nekk ci commune Notto ak waa Pambal ak waa Morola ak waa Saaw infirmiers yooyu ak ba Kër Mbir ñoom ñoo dajaloo ñoo def njogal yooyu tey spécialité yi nga xam te ne ñëw nañ fi tey docteur Babou cardiologue la ñuy xool wàllu xol gynécologue yaa ngi fi
médecin généraliste yi pédiatrie yi dentiste yi kinésithérapeute yi ñu ngi fi donc les gynécologues ñu ngi foofu amoon na don de sang aussi am na test aussi hépatite B xam naa ne hépatite B bi aussi dinaa bàyyi docteur Babou aussi mu expliquer nit ñi parce que en guise d'information pour nit ñi xam lan mooy hépatite B nga xamante ni baax na kenn ku nekk def test bi pour nga mën a am xam say précautions yi ngay def pour que bu dara waree amit maladie ñu mën laa teelam jël en charge nga xam loolu. donc test yi ñuy def ci jigéen ñi aussi pour le cancer du col de l'utérus c'est une pathologie bu yaatu ci jigéen ñi moo tax ñu bëgg ñuy xool seen bopp bien avant que dara di am donc li ñuy wax rek mieux vaut prévenir que guérir xoddiku ci ba nga lakkaleegu donc loolu moo tax tey jii ñu indi spécialité yëpp gériatrie aussi amoon na fële ñi nga xam ñooy faj mag ñi amoon na fële ña nga fa xam naa ni suba aussi dañuy renouveler encore kii équipe yi nga xamante ni aussi am na ñu waroon a ñëw tey ñëwuñu bu ñu ñëwee suba ñu boole leen ci équipe yooyu encore donc en tout cas on est là daal pour servir comme ni ñu koy defee fépp à travers le Sénégal. du fii rek. man la docteur Cheikh Tidiane Niang membre de la promotion 50 ans chirurgien dentiste donc mooy ñoo xam ne ñu ngi doogay génn di waajal seen année de thèse comme docteur moom sànq la ko wax lu mu ko waxee rek nekkoon na professeur université de 2005 à 2017 léegi formé na ay dentistes yu bëri macha allah boo seetloo dentistes yu bëri jaar nañ ci cabinet bi léegi comme que ñun dañ doon génn tombé moom mu bëgg a organiser journée médicale ci la ñu ko wax ñu ne loolu moom c'est une très bonne chose parce que nit ki ci li nga nekk rek nga mën a jàppale population léegi ñun ci lañ décidé ñëw ànd ak moom wax dëgg yàlla mu nekk nit ku généreux koo xam ne vraiment il œuvre dans le social comme ni ñu koy waxee parce que yombul tamit nga yor sa moyen mënoon nga ko def ci leneen loo xam ne sa bopp ngay jëriñ mais nga jéem a jël say propres moyens voilà investir ko ci population pour nit ñi mën a faju correctement voilà je pense que loolu c'est à saluer aussi et ñu ngi koy remercier ci loolu donc tey jii bu ñu ñëwee gis nañ ne journée bi ça a été une journée très réussie parce que man dama am betteel mun naa ne parce que yaakaaruma woon ne dinañ am taux de population bu ñu wuyu see nii vraiment population bi wuyu si nañ ak doole ba ñun sax dañoo mujj arrêté pour permettre suba ñu mën a eggali am na sax ñu doon kaas parce que yàgg nañ fi mais mënuñ jël ñëpp aussi dañuy sonn léegi suba incha allah xam naa ne dinañ eggali yeneen ñu si des traitement yi ak ñoom docteur Babou macha allah ñoom tamit seen équipe bi waa Samat vraiment ils ont fait un excellent travail c'est à saluer aussi parce que comme ni ñu ko waxee rek ay spécialités yu bëri lañ dajale gynécologue pédiatrie voilà def ay circoncision ay kinésithérapeute ñoom ñëpp maanaam comme docteur lu mu ko waxee sànq hôpital ñu dajale ko fii def spécialité yëpp loolu c'est à saluer donc ñu ngi koy féliciter docteur Babou macha allah moom tamit qui a une équipe très dynamique boo xam ne aussi voilà di féliciter suñu membre promo yi ñoom ñëpp suñu présidente docteur Rokhaya Ndiaye dafa xaw a am tuuti difficulté moo tax mënul woon teew tey mais moom sax ma teewal ko fi nii mais vraiment di féliciter ñëpp di féliciter équipe waa Noto vraiment l'accueil a été chaleureux dañoo ñëw ñu accueillir ñu benn accueil boo xam ne nous on a été vraiment surpris te vraiment wan nañ ne ñoom soxla woon nañ ko quoi te je pense que collaboration bi dina nekk ay at yu bëri dina nekk at yu bëri ñaanuñ mu yem ci at bii rek mu nekk ay at yu bëri ñu ko fiy def chaque année mu dem ba nga xam ne routine lay doon incha allah waaw xam naa bon du ma guddal parce que ñu war a wax bëri nañ damay bàyyi kàddu bi ak docteur Babou xam naa comme ça mu mën a mottali jërëjëf. voilà asalaamaaleykum donc man maa ngi tudd docteur Selma Babou je suis médecin donc di liggéey hôpital bu Diamniadio centre de santé Elisabeth Diouf de Diamniadio man maay président association Samat muy social assistance médicale action et développement donc ñu ñëwoon fi tey bon depuis démb ci guddi ànd ak suñuy collègues dentistes yu nekk Dakar ñoom nga xam ne ñoom ñooy l'initiateur donc de ces journées là en collaboration avec notre cher maître docteur Dieye Dimanche. alors mu nekk une journée boo xam ni en tout cas depuis préparation yi ba fii vraiment coono ngi ci mais nag bi ñëwee fii li ñu gis nii pour l'instant mun nañ ne coono bu ñu amoon fàtte nañ ko parce que boo nee docteur wala kuy faj moom du nekk bu endroit bu luxe moom mooy plaisir am moom li koy kontaan loo mooy mu faj waaw docteur moom contentement moom mi faj nit donc tey bu ñëwee fii gis fi population yëpp yaakaar naa loolu mënuñu lu dul am contentement rafetlu ko
ah di wax nag ne docteur Dieye effectivement xamante nañ bu yàgg man ak moom donc ci lii sax lañ xamante ay consultation médicale gratuite man daanaa ñëw nootul bu yàgg am naa fi ay mbokk yu dëkk fii mais ci consultation médicale lañ xamante bu dul fii dañuy tase ñëw bi mooy ñaari yoon ñu tase fii tase nañ Gij Faal ak ay xel ko mag yu bëri dafay dem di def ay campagne médicale donc ñun bu ñu nekkee di yëngu ci côté boobu aussi ànd ak suñu équipe médicale yi nga xam ni car macha allah ñoom aussi fu nekk ñu nga fa ñun léegi sax toogatuñ benn weekend boo xam ni ku ne day toog sa kër weekend bu nekk ñu ngi ci àll bi def ay campagne médicale moo joxee ñett yu mujj yi weekend bële passé ñu ngi woon Thiès le 23 le 30 ñu ngi woon Thiès aussi campagne médicale bii nii ñu ngi fii te incha allah bu ñu fi jógee Bambey la ñu war a dem donc ñun lii mooy suñu solo ñun nag comme ni ko ñëpp waxee rek vraiment campagne médicale bi ñu ci sant di ci gërëm bu baax a baax a baax te tey liñ gis vraiment médicaments yi ñu ngi fii surtout spécialistes yi maanaam corps médical bi parce que tey déplacer un médecin sa kër pour mu consulter la boo amul 15 000 wala 20 000 francs doo ko am pour mu consulter la wax de wax mu bindal la garab wala mu jox la garab tey chirurgie dentaire bi bon du sama spécialité mais su ma ko xoolee par rapport suñu hôpital nga xam da ngay ñëw dagg ticket 5 000 francs dugg ñu consulter la bindal la garab nga dem jënd ko man ñi ma gis ñuy defal facturation malade yi ma yebal ñuy def dentiste pour ñu génne leen dëj ay 200 et quelques 300 laay gis xaw ma nag mais loolu daal xam naa li ci ëm bëri na ci ay 180 000 230 000 fii lu tolloog presque 500 300 et quelques loo xam ne li ko teel mat 400 bëriwul ñoo xam ne faj nañ leen fii donc tey boo ko doon xayma loolu ay millions la bu dee wàllu docteur yi nga xam ne aussi la même chose tey docteur yi nekk fii yëpp ku ci nekk bu tuutee ba tuuti considéré nga fukki nit ba tuuti te sax gëm naa ne moo demoon ñaar fukk tamit li koy manqué du bëri te ñaata docteur ñoo fi ñëw médecins yi nga xam ñoo jugee Thiès Dakar Bambey presque ay 35 personnes lañ parce que am na ñoo xam ñëw ñoon mais xëy na ñëw fekk ñu fi wala 40 sax dentistes yi aussi nekk 30 presque 80 personnes wala 70 personnes ñi ngi fi donc xam nga loolu vraiment comme yéen rek moo ko mën a def ba après spécialité bokkul xam nga docteur Dieye dafa am lu am solo boo xoolee lu tax ma doon pas forcé mais ma doon ñaax nit ñi ñu maye deret loolu yaakaar na ku nekk mën na ko comprendre loolu jarul nekk agent de santé pour xam ko souvent ku yor WhatsApp di nga gis ñuy def statut hôpital régional bu Thiès dafa soxla deret benn jigéen buy accoucher wala nit dafa feebar hôpital principal nangam parce que deret kenn du ko jaay dañ koy maye léegi nag deret kenn du ko dem di ko gas wala dara nit ñi bu ñu mayewul nañ jàpp ne deret doom Sénégal donc nit ku nekk warul sax xaar ñu koy sensibiliser dëggal na ku nekk ay say réalité am na ñoo xam ni dañoo am seen réalité bopp mais ñun li ñu war mooy fu ñu dem ñu xamal nit ñi même bu dul période yi lan mooy solo maye deret parce que tey bu ñu mayoo deret synthèse doom deret gis ñoom ay yenn ñu war a opérer ñu def 2 mois ci hôpital parce que amuñu deret souvent yu dem ay O négatif wala yu demee noonu donc yooyu moom ku ci nekk na nekk sa combat bopp di sensibiliser nit ñi surtout ñun agent de santé lan mooy solo maye deret beneen bi ci topp mooy boo xam ne indi nañ ko mu gën a amati solo muy dépistage hépatite B feebaru hépatite feebar boo xam ni feebaru res la boo xam ni c'est méconnu en tout cas au Sénégal maanaam nit ñu bëri xamuñu ko ñi nga xam sax jàng nañ am na ci lu bëri liñ ci xamul moo ëpp liñ ci xam waxatuma la ñi nga xam ne ñoo jànguñu def ñu santé mu nekk feebar boo xam ni doy waar boo xam ni am na ay études yu bees yu génn presque nee na jeunes yi nga xam ne ñu ngi dee hôpital bu doon 100 presque plus de 50 maanaam 50 yi jëm kaw yëpp presque hépatite B moo leen rey ay études la yoo xam ne c'est prouvé approuvé et tout donc dafa bëri léegi da ngay sax ñoo xam dañ naan dee bàyyeetu du léegi mag rek lay kii parce que hôpital da ngay dégg suuf lu ci bëri hépatite B moo koy joxe mais nag mu nekk feebar boo xam ne bu yomb a suivre la aussi parce que li bon mooy boo ko xamul parce que boo ko xamul ñun ni ñuy dundee fii dafa am ci lu bëri loo xam ni maanaam day gën a yokk feebar bi lu ci mel ne tey su ma joxee ñun ñëpp fii lañ dëkk tey nootu su ma juumul fi dañ fiy bàyyee gerte ak yooyu tey fépp foo xam dafa am aflatoxine B comme gerte kemb par exemple tiga déggee ak ay gerte noof laay wala ñoo xam dañuy naan tout le temps ay garabu paracétamol ay garabu yu bëri wala ay xàmb ay ren tey loolu boo koy naan waxuma la sax ay insuffisants rénaux yu mën a joxe mais boo amee hépatite B da koy gën a yokk léegi nag su yàlla defee mu jaaree ci docteur Dieye ñu mën a indi fii ñoo xam dañuy def dépistage yi wax dëgg yàlla sensibiliser def nañ li ñu mën maanaam jéem nañ xamal nit ñi ñëw def ko mais ñëpp waroon nañ ko def dëkk bi yëpp waroon nañ ci profité def ko nga xam yow am nga ko boo ko amee sax mën nga ne alhamdulilah parce que da ngay xam fan ngay taxaw docteur bi la ko defloo dina la wax fan ak fan ngay jaar mais boobu bon 70 personnes lañ ci am ñoom ñoo ko def dépistage bi quoi bu dee dépistage cancer du col de l'utérus aussi
tey jigéen ñëpp a xam nañu ay jigéen ñoo ñu jur ay soxna lañ yor ay doomu jigéen yooyu mais xam nañ ni leen yàlla bindee ci seen wàllu butitu jurukaay ak góor bokkul jigéen ay infection da koy yomb ak yu bëri yoo xam ne tey buñ ko teel tax xam rek bu yàggee mooy joxe feebar yooyu te tey jigéen boo am borom kër am infection wala dara nga koy wàllu borom kër donc bu ñu amee yu mel nii aussi jar na di ñaax population yi man nag àll balaa dëkk moo tax ma naan ku nekk ak sa réalité Bambey gi boo fa demee dafa am ñoo xam ni maam dafa am fu ñu teg faj bi pour ñoom dem faju ci docteur voilà lu xaw a tabul ak yooyu quoi mais yooyu ñun nag ñi nga xam ne yàlla def na ñu jàng wala ñu génn ñoo mën a expliquer population yi que ne ku nekk da nga war di faju ba même bu dul sax campagne médicale yi parce que cancer du col de l'utérus dafa am hépatite B dafa am mais yoo xam ne mën nañ ko fàggu mën nañ ko faj beneen bi ci topp mooy don de sang bi moo wax naa ci léegi don de sang bi dépistage cancer du col de l'utérus mais dépistage hépatite bi aussi maintenant en dehors de ça les médicaments tey docteur Dieye vraiment débrouillé na bu baax a baax ak toute son équipe wut ay médicaments parce que campagne médicale aussi neex na trop nga consulter nit mais nga jox ko loo xam ne aussi dina ko faj même bu doon da nga ko consulter teg ko ci yoon kooku yoon bu rëy la waxatuma la nag nga jox ko ay médicaments donc tamit vraiment loolu ñu ngi la ciy féliciter bu baax a baax docteur nekk na loo xam ne lu am solo la donc daal circoncision bi xarafal bi tey xarafal bi presque 50 personnes nga xarafal leen voilà defal leen lépp loolu yaakaar naa loolu tamit vraiment lu am solo la ak yeneen ak yeneen ak yeneen donc ñun gis nañ fi ay cas yoo xam ne tey maanaam teg nañ leen ci yoon teg ci yoon boo xam ne tey peut-être bu ñu gisutoon bu ñu gisutoon dina xaw a jafe parce que Noto commune la li may wax rek wàllu santé moom Sénégal daf ci sooxee bu baax a baax parce que lu toll ni Noto ak yeneen commune bu nekk waroon na am centre de santé di gis médecin mais fii su ma jumul pour nga gis médecin il faut nga dem ci clinique wala nga dem ci Thiès wala Tivaouane c'est pas normal mais Noto man Noto commune rek laa xam de te damay di ay Daaru Alpha ay feneen ak feneen mais yooyu yëpp nga pour nga gis médecin nga passe dem ba Tivaouane wala Mboro wala Thiès c'est pas normal donc dafa war a am centre de santé yooyu nag ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi nga ko dëkk ñoom ñoo ci war a jug parce que ñun suñu liggéey du rek ñëw wax faj nañ lii wala problème a ngi nii mais lan docteur yi lan la ñuy def wala lan la ñuy xalaatal nit ñi pour ñu mën a jógee ci problème yooyu loolu tax may dugg ci domaine boobu voilà donc daal docteur man suggestion yooyu laay gën a wax parce que li ñu fi def moom lu ne fàng la bu ñu ko waxtoon sax feeñ na mais en tant que président en tant que médecin mais nit ñi ñëw nga leen di consulter ñu lay wax lan moo tax duñ faju parce que des fois dinaa la man de des fois passe dem ba Thiès effectivement yoon bi neexul dafa métti vraiment ku ko xool tamit ci sa yaay wala sa maam da nga koy comprendre voilà wala boo demee foofu dañ lay bindal garab ainsi de suite donc am na maire bu ma gis fii nii moom nee na amul problème mu xaalis nee na ay doom lañ koy faj mais déplacement di la tayal parce que chaque jour da ngay dem Thiès donc yooyu yëpp vraiment ay facteurs yoo xam ni on peut y remédier donc docteur aussi ñun ñu ngi leen di remercier bu baax dëgg yàlla dentiste xam na ni yombul c'est une spécialité boo xam ni yombul donc tey extraction dentaire fii am nañ presque 80% des malades ñuy recevoir ñëpp dañuy am problème dentaire boo xool sax yéen seen consultation moo ëpp voilà donc vraiment loolu lépp bokk na ci loo xam ni mën nañ ko rafetlu nit nag lu ne rek fa mu jaarale foofu nga koy def parce que man ñaari mi fi ñëw yëpp benn bi c'était avec le maire sortant Maguette Ndiaye su ma juumul yeneen ñaari yëpp docteur Dieye mi laa fi ñëwal donc daal yal na yàlla gën a taxawu yàlla gën a ful affaire yi ak waa essentiel aussi loo amul organisation tamit du dox tey gars yi bëri na woon bëri boo xam ne tey suñ amutoon gars yi nii waa essentiel ak ñeneen ñu duñ mën a consulter mais vraiment consulter nañ voilà coow li am na mënut a ñàkk mais bëriwul comme maanaam na mënoon a yàqee consultation bi donc daal loolu lañ amoon loo xam bëgg nañ ko ci wax vraiment di waxaat nag population bi aussi nañ ñëw suba parce que ñaari fan lañ wax donc incha allah rabbi liñ defoon tey dinañ ko def ba yokk ci leneen loo xam defuñu ko donc ñu ngi sant bu baax di gërëm di ñaan yàlla daal suba incha allah ñu gën a consulter léegi nag pour joxe juste une approximation par rapport liñ consulter tey donc dentiste yi ñoom nee nañ approximativement maanaam bu néewee ba néew consulter nañ 400 personnes bon ñun médecins yi bu ma nee médecins yi mooy pédiatrie gériatrie ak yu demee noonu médecine générale consulter nañ au minimum 450 personnes au minimum maintenant pour circoncision bi def nañ 51 personnes mooy waaru xarafal bi bu dee dépistage hépatite B bi 70 la voilà bu dee dépistage cancer du col de l'utérus bi boobu ñëwul donc cancer du col de l'utérus bi seen malade yi ñëwaguñ enregistré guñ waa kinésithérapie te déjà ñi ngi ci
1030 personnes junni ak fanweer ñoo xam ni xool nañ leen tey boo ci boolewul jigéen ñi nga xam ne ñu ngi leen di xool fële ak ñi nga xam def nañ leen massage ci benn bés nga xool loolu donc yaakaar naa loolu vraiment voilà nekk na loo xam lu am solo la donc daal incha allah ñu ngi kiyaat population bi ñu gën a ñëw incha allah pour jàppati voilà donc docteur loolu lañ ci bëggoon a wax. asalaamaaleykum maa ngi tudd Pape Birane Ndiaye nekk le président du mouvement essentiel pour le développement de la commune de Notto Gouye Diama. Le mouvement essentiel pour la commune de Notto Gouye Diama nag dafa regrouper les 24 villages mu mel ni docteur Cheikh Dieye nekk suñu mag nekk suñu kilifa nekk un responsable ci commune bi moo organisé woon benn journée médicale comme ni ñu ko ñëpp waxee ni mu ko waxee moom ak docteur Babou bi mu organisé journée boobu nag daf ñu ciy cërale cër boo xam ni ñun dafa sedd suñu xol muy dafa ñu cërale organisation bi loolu nag nekk loo xam ne lu rëy la ci ñun parce que bu ñu nekkee ay doomi dëkk bi moom mi mu nekk suñu kilifa nekk doomu dëkk bi yàlla dogal mu yàlla jox ko xam-xam ci wàllu faj doomu aadama mu organiser journée bu toll nii jagleel ko commune de Notto Gouye Diama ni dina leen ñëw faj leen gratuite ba pare associé ci ñu ci pour ñu organiser lu ko loolu dafa nekk lu rëy ci ñoom nekk cër boo xam ni ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax a baax comme ni ñu ko waxee comme yàlla dogal na mu ànd ak ay moroomi médecin am yoo xam ni maanaam dañoo yàgg dimbali doomu aadama yi ci biir Sénégal moom mu initié initiative boobu indi ko ci commune de Notto Gouye Diama loolu ñu ngi ko ci remercier bu baax a baax di ko ci ñaanal jàmm di ñaan yal na yàlla yeggale njortam ci commune de Notto Gouye Diama di sant cant goo xam ne nag maa ngi koy sant au nom de l'essentiel commune de Notto Gouye Diama di leen ko jottali mu nekk cant goo xam ne commune de Notto Gouye Diama gépp moo leen koy sant yéen ñi ànd ak docteur Cheikh Dieye fekk su ko ci dëkkam bi jàppale ko ci aw askanam cant googu maanaam moom laa leen di jottali muy commune de Notto Gouye Diama képp koo xam ne teew nga fi tey jii muy médecin muy ñi yor sécurité bi di waa Croix-Rouge ñu ngi leen di sant cant goo xam ni am na fu mu commencé mais amul fu mu yem di leen ñaanal nag journée yii ngeen di organiser yàlla gën leen a dooleel ba li ngeen bëgg ci Sénégal ci seen journée yi yàlla may leen lu ci kaw seen jot parce que itam yaakaar naa ne képp koo xam ne yaa ngi dund ci ko àdduna li la gën a yitteel mooy wér bu yàlla dogalee nag ñi nga xam ne dañ ciy yëngu ñëw ni dinañ la faj gratuite doo fay dara loolu moom yaakaar naa ni lu ko gën a rafet moom yaakaar naa ni yomb la gis kon ñu ngi leen di ñaanal jàmm di rafetlu seen taxawaay di ñaan bis bi yàlla nañ ko yàgg teewe di remercier képp koo xam ne jàpp nga ci liggéey bi muy les membres de Essentiel ak ñi nga xam ne ay bonne volonté lañu ñëw jàpp ci bis bi nag nekk na bis bu rëy boo xam ni wax dëgg yàlla ñun kontaan nañ ci ndax li tax ñu kontaan ci mooy dugg nañ ci ba mu jeex nii mu mel ni li ñu ci bëggoon gis nañ ko ci parce que itam comme ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon muy docteurs yi ñoo témoignage boobu kon ñun ñu fi dëkk du ñu mën a def lu dul rek di leen ci gërëm di leen ci sant di leen ñaanal yàlla loolu daal laa amoon docteur Babou mii tamit bi ñu Cheikh associé ba léegi dafa ànd ñun ci liggéey bi parce que dañu créé benn groupe boo xam ne sax moom dañ ko ci associé woon pour mu ñuy leeral taxawaayam tamit waa commune de Notto Gouye Diama gépp di ko rafetlu parce que organisation bii ngeen gis nii tey jii bu ñu ci mënee jéem nii ba ngeen gis ni organisation bi xaw na tuuti jaar yoon grâce à moom mii parce que itam maanaam ñun lu ñu ci bëggoon a laaj rek moom lañ ko laaj moom tamit lu mu bëggoon maanaam ñu organiser ko tamit moom moo ñu ko wax kon donc ñu ngi koy ñaanal yàlla bu baax di ñaanal équipe yi ngeen àndal yépp yal na yàlla defal leen jàmm. kii bu ko defee suba mu mel dañ koy prolonger parce que 2 jours la léegi suba képp koo xam ne maanaam ñëwoo woon tey rek bu subaa nga teel a fagaru teel a ñëw bu ko defee ñu teel a jublu ci yow incha allah.